asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu sante yàlla jullit sang-sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sant sama ñaari waajur di sant ki ma sopp loolu muy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu waaye damay ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi fi nekk yàlla bàyyi leen fi waaye kilifa diine ak kilifa aada yi ñu woon ginnaaw yàlla ñu yàlla tas ci seen i barke waaye duñu fàtte nag di ziar yi nga xamante ne heure bii da leen a fekk ci lalu hôpital yi ñu feebar yàlla yëkkati leen ba delluwaat seen sago waaye duñu fàtte ñi caabi féete ginnaaw yàlla na leen yàlla may liberté ba ñu delluwaat ci société bi waaye duñu fàtte ñi dëdd won ñu ginnaaw yàlla na leen yàlla yërëm xare leen àjjana fa ñu jëm yàlla na leen gënal fii ñu jóge ñun ñi fi des yàlla nañu fi yàlla bàyyi ñu yàgg leen di ñaanal yàlla yokk sutura yokku teranga yi may ñu doolee poos maa ngi ziar ñi nga xamante ne nag tey ñoom laa pellool fii ci émission bi muy wàccaayu màggalu Touba du 18 Safar pello ceeg sëñ Moustapha mi nga xamante ne ku ne xam na ko macha allah di ziar sëñ Maxtaar ñu ngi koy ziar bu baax a baax di leen ziar bu baax a baax sëñ Moustapha ñu ngi lay ziar sëñ Massamba ñoo ngi lay dellu ziar baax soxna Ndeye Daat di santaat borom Touba baax ci bokkal yo plateau bi li ñuy wàccaayu màggal borom Touba ñaan sa borom yàlla dafa ñu tawfeex daw sa daare ni di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàlla yàggal ko suñu kanam noonee la ñuy ñaanalee xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall bu bay am di mu suñ Modou Menda di ñaan suñu bunt ci borom Touba Baye Modou Mamoud Bousso imam sa borom yàlla yàggal suñu kanam soxna Ndeye Daat ñoo ngi siyaare Baye Maxtaar mi nga xamante ni moom lañ fas yéene bokk ak plateau bi di wàccali màggal borom Touba ci 18 safar bi ñaan sa borom yàlla dafa ñu tawfeex barki Cheikhuna Ahmadul Khadim soxna Ndeye Daat te jëlee fi ne Cheikh bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Chahidul Fadilatu wal Wasila ñu ko ñaanal mu yàgg fi la baax sañ jëmm xaal suñu borom yokk ay leeram taas ci barke di am kontaan ak mbégte ginnaaw bi ñu bokk ci plateau bi di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp luñ ci wax rek yàlla suñu borom def ñu dégg ak topp di dara di yonent bi alayhi salaatu wa salaam. waaw kay sëñ Matar ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la kontaanee bu baax a baax di kontaan nag ci bi nga xamante ne mooy wàccaayu màggal ku ne wàccaayu màggal nag ne 18 safar ku ne xam na ne temps yëpp ndeysaan murit yi ci la nekk di ñaan nag ñi nga xamante ne dañu nekk si inondation nga xamante ne fi mu ne dëkk bi bëri na ndox loolu Touba boo fa demee am na gox yoo xam ne taluñu sax màggal gi ndax ndox mu bëri yàlla na leen ci yàlla génnee mu nekk lu métti ñu bokk ak ñoom métti bi ku ne xam ne ne métti na trop waaye di wax ne rek lii coronavirus des ci àdduna bi rek yàlla na ko fi yàlla génnee ci barke màggal gi sëñ Moustapha Diémé déedéet sëñ Massamba sëñ Moustapha xam naa sama xel dafa nekk ci moom ndax dafa bokkoon ci plateau bi di wax ne sëñ Massamba li ñuy jëkk a ubbee suñu waxtaan mooy ku ne dégg na ñu naan safar muy loo xamante ne ku ne xam na ne su weer wi taroo rek murit ci la ñu nekk moo bëggoon a xam safar sëñ Matar may laaj rek li nga xamante ne mooy safar gis nañ bu safar gi weeru safar bu ñu ci duggee rek gis nañ ne safar yi day daal di tàmbali fu tourné rek gis ñii di ku nekk ak ni nga koy defee ñu bëggoon a xam safar sëñ Matar lan moo ko tax a jóg safar rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bi arsida saddi lisaani nawir janaani safi amaani wasit barayi soxna Ndeye macha allah ci question bi nga xam ne laajte nga ko muy laajte bu am solo lool rawatina ci jamono ji nga ko laajte lan mooy safar ak lan moo waral bu weeru safar tare nit ñi di ko def safar soxna Ndeye Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ko njëkk a defal boppam ndax bokk na ci li nga xam ne sabab bi mooy Sëriñ Tuubaa ci la tukkee ci tukkeem bu rëy boobu dem ci géej gi bokk na ci li sabab bi moo tax moo naan sayyarani ilal biladi naiya wa xaada li muhjila sam'i sariya dana yàlla yóbbu nan ma ci réew yu soriya waaye defal ma loo xam ne kenn mësu koo dégg ni ko li sababu nag safar gi mooy le 10 août 1895 la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu génn Mbàkke Bari Jolof ndax génne gi nga xam ne nasaraan yi génne nañ ko ngir mu dem ci tukki bi ngir liggéey yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu bokk na ci li nga xam ne mooy sababu safar gi nga xam ne la doon def mu ne nag bis bii di safar de 18 képp koo xam ne sa mbég la bu ñëwatee dee leen ma ko defal comme ni ma koy defee nii nga xam ne dafa jëroon benn gàtt maanaam bëy lañ ko joxoon mu jël bëy wi daal di koy wecc-xandikoo am ci benn xaaf daal di koy jël lottal ko bi mu ko lottalee daal di koy jël ay saam partage ko kenn ku nekk mu jox la ko lépp la ci ajo moo ko ci defal pam daan nag bu bis bi ñëwati lu mel nii neen lu bokk sabab dëgg safar na ci lii dëgg safar loolu moo tax nag bu safar gi ñëwee nga gis maanaam muri yëpp
du murid yi sax léegi ndax tijaan yi xaadir yi yëpp ñoo ci ñëw ndax li ko waral mooy fa kullu wirdin yuridul mudira li xadratillahi wala ni xida ndax Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Matlabu Sifaay ne wa ahrina bi hubbi kulli muslimi wa najjina min sharri kulli mujrim Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ci xasida yi ne maa ngi xëtta sama taalibe yi képp na ku nekk ci bëgg lislaam bul def ñu koy bañ bul nooñoo kenn képp koo xam ne mi ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah waxul murid rek waxul xaadir yi waxul tijaan yi waaye dana képp koo xam ne sa mbégte la te sant la yàlla moo ma tax a jóg nag ma fekk ci bis bi sant la ma sunu borom subhanahu wa taala loolu moo tax bu weeru safar jotee kenn ku nekk ci ñun di góorgóorlu ngir di ci matale sëñ bi lim santaane ak lim digle ngir lépp rek moom sunu borom subhanahu wa taala la jëm loolu bokk na ci li nga xam ne mooy sababu safar. parce que am na ñoo xam ne ñu koy mais ban cadre lañ ko war a defee maanaam est-ce que dañoo war a togg rek jox nit ñi est-ce que dañoo war a jàng alxuraan est-ce que ban cadre moom moo gën a tax nit ñi war a safar. jërëjëf te borom Tuubaa li taxoon mu woote màggal gi safar dafa doonoon weer boo xayta ni ci borom Tuubaa weeru natt la woon ci borom Tuubaa saa bu weeru safar musaan teru sunu borom natt yi mu doon teg borom Tuubaa da koy fulangi bu doon benn dana doon fukk ak juróom bu doon fukk ak juróom dana doon téeméer saa bu weeru safar teroo borom Tuubaa weeru safar di ñëw muy waaj nattu yi xam ni kat weeru natt yee ngi dikk waaye weer bi ñëw suñu borom teggil ko mboolem luy nattu indil ko ak cant indil ko ak tawfiix fa borom Tuubaa lépp daal di woyof ci moom moo tax borom Tuubaa ne ijaa ruju ila qawmi sahadatana wal takfina yawmal jami xalqi niraana kon safar gi moo ñu tee tabi safara ñun murid bu doon safar bii ci ñun murid ku dee dem safara ndax borom Tuubaa moo tax mu ne wàcc naa wàccaale képp ku ma yaakaar man borom Tuubaa waaye jëmmi màggal gi laytaay gi ak safar yi lu mu gën a bëri doyut waaw ndax togg ñoom yu doy di ko séddale doo ci am xàjj ak seen da ngay dégg sax ku naan la ñii li def dañuy yàq waaye nan ko yàq boo mënul yàq bàyyil ñuy yàq ndax mënub gan Cheikh Blan Mbàkke nee na moo ngi tàmbalee ci ndoxum raxasu te Serigne Saliou Mbàkke suñu jàmbaar ji dana fax wax naan màggal gi fekk demuñu ba ndawal gi doon naa fi gerte nañ yëg ni màggal guñ ndawal gi doon ni naa fi gerte mooy lan soxna Ndey mooy ku dem Xelkom ku miin Xelkom nit ñi dajalee gerte gi ba mu doonu jàll nee na fekk demuñu ba ndawal gi mel noonu yegguñ ci màggal kon murid di tàmbalee guñ yàq te it borom Tuubaa ne ci ñaari keef yi ginaar ba giléem xeebuma ginaar waaye nawuma giléem kon lu ci waay mën ci togg ñam yu set ta sedd ta tedd jox ko mbokk taalibe yi yàqoo ko waaye it li ma wax sànq borom Tuubaa lii sababu safar moom ne métti la woon ci moom waaye gannaaw ba nga xamante ni jóge na ci tukki gi borom Tuubaa dana ñëw leen sant leen ma yàlla te le wut de moom borom Tuubaa waaye xam na ni lépp lu mu am da koy delluwaat ci yàlla mi borom jaam ñi moo tax mu woote màggal gi na ñëw sant leen ma yàlla lu waay mën a rendi na ko rendi berndeel màggal mooy mbir mi gaañi berndeel mu ne bul ne jigéen laa te bul ne góor laa ak sant yàlla bawul ko am xel ne sant yàlla ak jaamu yàlla dawali bala rekk di màggal ne santale leen ma yàlla mi may ma li ta jox ma bis bi di màggal moom borom Tuubaa kon màggal gi bisub cant la bisub jàng alxuraan la bisub bernde la nag waaye nag li jigéen nag moom bernde moom Cheikh Ibra Fall dana far naan ku bëgg a dabe ku ne ndab soxna Ndey macha allah mu ne. donc Sëriñ Masamba fi mu daanelee sabab bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa loolu tax mu dem tukki ngir mu ñëw ndax dana sababu aybati anna allaha arada anna allaha minhu jaha wa an akuna saafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi nee na ñaari mbir doo nga taxoon mu dem tukki ji ngir mu dem ràmmu jaam yi waaye beneen bi ci topp mooy ngir mu nekk koo xam ne day sax di liggéey ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëmmi màggal gi nag ni ko Serigne Touba doon defalee boppam Serigne Touba li tax sababu màggal gi ñëw fee Serigne Fallou la moo ko indi Touba waaye Serigne Touba ni mu ko defee woon moom dafa jëloon a gàttam daal di koy rey de lottal ko bi mu ko lottalee pare jël ko ay saam kenn ku ci nekk ci ñoom mu daal di koy joxe la nga xam ne moo war a ànd ci gàtt yi yëpp da ko jël préparé ko boole ko gàtt gi daal di koy dem joxe ko ñu defee ko noonu ñenn ñi nag ne kon màggal gi yoor la ndax comme sëñ bi ni mu ko defee woon noonu xaarutoon ba guddeeg yooyu yëpp def ko mais dafa xëy suba rek rottal kii bi kon lu màggal gi dañ ko jàppee foofu ñooñu am nañ laytaay bu ñu ko teg ñeneen ñi ne déedéet sëriñ bi bu ko defee noonu tamit teewul na màggal gi mën naa doon guddi gi
ndax buñ defee noonu guddi gi mën nañ faa toog di jàng alxuraan kon loolu day bokk ci màggal gi kon ñoom ñaar ñëpp am nañ dalil fu ñu ko teg ndax guddi gi mën nañ faa toog di jàng xasida jàng alxuraan bañ a dem nelaw def bañ koo def yoor kese ñee nag daan ne mën nañoo jàpp yoor kese kon kenn ku nekk si ñoom am nga dëgg waaye lu ci gën nag mooy def ci bëccëg gi def ci guddi gi def ci guddi gi def ci bëccëg gi loolu nag mooy tawféex gi ndax boo amee ci bëccëg gi am ci guddi gi mbir mi day gën di yokk ndax Sëriñ Tuubaa waxoon ne waxaani yal baaxi bii subura tijaarati la day lan tabura jaayante gi ma jaayante ak rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam dara rammu ci lambu amu ca moo tax mu ne kon moom léppam daa jëloon jox ko xaadim rasul jox ko rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam daan ne at mi sax dama koo xaaj ngir bëgg gi ma bëgg rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam salaatu sitta bi matqi sitta taatihi battamaati saa yi salaatu sitta bi matqi sitta dama koo xaaj léegi juróom benn weer yi dafay salaatu wasalaam yeneen juróom benn weer yi ma ci tagg rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam bi nga xam ne képp ku féete kaw moo la féete kaw te kenn du ko féete kaw mooy rasulullaahi kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doon wane yoon yi nga xam ne mooy jëmale àjjana moom rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo ko doon wane di ci teg nit ñi waaye képp koo xam ne bëgg nga ngërëm goo mën a am te yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ngërëm noonu ngërëm yooyu amul njëriñ moo tax moo ne Rasuul Sëriñ Tuubaa ne moom bind na yàlla bind na ñu ne ko lan la bind nee na tag ji mi tagg rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nee na diirub jamono gi mu nekkee ci kaw suuf dafay tagg rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nee na du yem ci tagg rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam sëlmal ci yonent bi nee na sant day sant rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam waaye di julli ci moom rasulullaahi nee na alal la ci kaw ka nga xam ne nee na maanaam ñàkk am doom googu maa ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mañ maa daal nee na mi ngi ñaan ci dara ji rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam mu defal ko kattan ak wér mu daan du ngir namu teef bila alan ci dudul lor aw kadari ak nëx nee na yow suñu borom maa ngi lay ñaan nee na yow suñu borom mi taaru maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaa fi des nee na maa ngi lay ñaan ci dara ji rasulullaahi maa ngi lay ñaan ci dara ji rasulullaahi mi nga xam ne maa ngi wul xewal te kum xewal nga am xewal maa ngi ko ñaan ci dara jaam nee na moo tax maa ngi julli di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo tax képp koo xam ne yaa ngi julli ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam te boole woo ci saaba yi sa tagg boobu amul njëriñ kooku nag boo ko xamul mooy borom mbégte mi nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa da koo jël préparé ko boppam mooy Sëriñ Muntaxa Sëriñ Muntaxa mooy koo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala ko seppe dindi ko ci biir mbindeef daal di koy jël yëkkati ko ci kaw muy gën ci mbindeef di gën ci ñoo xam ne ku yàlla bind moo la gën moo tax foo gis Sëriñ Muntaxa day retaan mbégte moomu la ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam feeñ ci moom lil Muntaxa bay basak baara dem na Kongo dem na Galwa dem li Balwali bay Sëriñ Saaliw Sëriñ Tuuba ku ñu nafi woon ku gàttal day dem maa yomba góor ña ko mari ñeente am na solo de maanaam am nit ñi dañuy dund stress kon ñu ngi ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wéran di wax ne ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax di bég di wax ne loolu am na solo lool macha allah waaye ba tey du ñu génn màggal gi parce que am na ñoo xamante ne dañuy dundee màggal gi waaye dundaluñu màggal gi ndax dégg nga ma dégg naa am na ñoo xam ne dañuy dundee màggal gi waaye dundaluñu màggal gi te màggal gi dañ ko war a dundal ndax am na ñoo xam ne dañuy dem ba Touba yaakaar ne màggal gi sama genre gi solo ko summi dong la dem na ba da ngay dégg sax damay defante ji Touba est-ce que loolu war na sëñ Maxtaar waaw loolu ñëpp dañ ko war di laal ndax Sëriñ Touba da ngay dégg mu naan huwa allazi lam ara xayruhu wala arahu fii say in hada wa nawwala
lenn lu dul yàlla amu ci defar amu ci yàq moo tax jëmmi màggal gi mooy jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala ndax li tax sababu màggal ki ko njëkk a wax ki mu njëkk a génn ci làmmiñam mooy ginnaaw ñëpp bi mu wooyee Iblis la moo ko njëkk a génne jëmmi màggal li tax loolu bi nga xamee ne yonent suñu borom subhaanahu wa taala waxante na ak moom bi nga xamee ne suñu maam Adama mi ngi nekk ci biir àjjana ak soxna Hawa suñu maam Hawa ñoom ñaar ñu nekk ci biir àjjana seytaane fexe ba di rambaaj leen ba génne leen àjjana dafa am débat boo xam ne moom Iblis ak suñu borom dafa amante ñoom ñaar waxante googu ñuy waxante Iblis daan ne yow suñu borom subhaanahu wa taala dinaa def li nga gën a bëgg ma fexe ba jaam yi duñ ko def mu ne ko li nga gën a bëgg mooy ku la sant waaye dinaa fexe ba taxaw sa jaam ñi bañ laa sant moo tax suñu borom subhaanahu wa taala wax na ne in sakartum la azidannakum képp ku ma sant ma dool la ndax man yàlla damaa bëgg ku may sant moo tax alxuraan indi na ko ci ay barab yu bëree bëri loolu bokk na ci li nga xam ne si nii mooy sababu sant kon Iblis moo ko njëkk a gàntal suñu borom subhaanahu wa taala daal di yëmu ci waaye daal ne dinaa fexe ba nii gàntal la ko Sëriñ Tuubaa bokk na ci li mu doon rayante loolu ngir bëgg ne Iblis la mu waxoon suñu borom subhaanahu wa taala moom mujj gi mu woo ay mbooloo ne leen sant leen ba yàlla waaye jëmmi sant la yàlla googu nan lañ ko war a defee ak nan lañ war a màggalee ndax dañoo war a lekk ba suut dem Touba ndax buñ demee Touba dañuy nekk fa di solo ko simmeeku déedéet buñ demee Touba liñ njëkk a war a def mooy jël luñ am ginaar am nan ko 2000 francs yi nga amee ginaar wala nga naroon jëndi connexion wutal ginaar gu 2000 francs wala gu 2500 ñël foo ñëwee fa nga dal donte ñoom matal nañ lépp sax joxeel ndax loolu mooy soloy màggal gi ndax Sëriñ Saalihu mi nga xam ne mooy borom jamono li mu wax da ne man jaay kër du suma yitte waaye màggal gi jaral na ma man Sëriñ Saalihu ma jaay sama kër gi def ko ci màggal gi ndax xam darajey màggal gi ni mu toll ci moom kon màggal gi su ñëwee ni ñu ko war a def mooy ci alxuraan war nañ ko berne alxuraan berne ko ci xasaayid berne ko ci salaatu ala nabi berne ko ci julli rawatina julli nag rawatina julli nga xam ne suñu mbokki soxna yi dem nañ ba mujj ak góor ñi sax léeg-léeg dañuy nekk ci waañ bi ba waxtu yi yëpp dina raw te Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee njaareem toog na di sàkkeloo ferem yi ndonga yi bi mu leen di sàkkeloo ba waxtu julli jot mu dem julli ji dikkaat fekkaat leen ñuy sàkket mu laaj leen ne leen yéen ndax julli ji ngeen ñu ne ko déedéet mu ne fan bi ñuy julli fan ngeen yemoon ñu ne ko fii lan tàmbale woon ba fii mu ne na lépp dañ ngir fonk gi mu fonk julli kon kooku fonkoon julli la fonk julli moo tax mu sànni deram ci géej gi julli kon fonk na alquranu karim ndax taalifal na ko ay téere yaa kitaabal karimi anta habibi wa halili wa kuntu xablu tabibi ne alquran mi mooy sama soppe alquran mi mooy sama xarit alquran mi mooy sama docteur su ma demee ba tawat alquran laay fiitu mooy sama docteur waaye yëmu ca wa man takkun bi rasulillahi nusratuhu in talqahal usdu fi ajaami hattalani bëggoon gi mu bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jaxasoo gi mu jaxasoon rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kon boo toogee munoo jàng alquran munoo bernde munoo def yow sa kurus gi di wax sallallahu ala muhammadin te jafewut wala ngay astaghfirullah toog di togg mën ngay togg di yor sa kurus na astaghfirullah wala nga koy wàññi say baaram waaye li gën a neet nee na Sëriñ Tuubaa wax na ko wa habli al-'izza ala ta'ati wa kufana al-kasala fil awqati Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala maa ngi koy ñaan mu xettal sama taalibe yi ci bépp waxtu buñ fa sàggan ndax Sëriñ Tuubaa bëggut ñuy sàggan ci waxtu yi boo demee ci masaalikul jinaan moom lañ duppee masaalikul jinaan mi li anna kullu nafsin jawharatun nafisatun Sëriñ Tuubaa nee na bépp bakkan buy nooy ci yéen wurus la te wurus dafa foor dafa seer kon temps bi ngay yàq ak di ko perte neen na nga ci góorgóorlu ba lépp loo yi def na nga ko jeexantal ci jiw ak i tuyaaba waaye dem ci màggale nag def comme ni ko jóbee ni defee topp lekk gaag yooyu rek amul njëriñ Sëriñ Tuubaa daawu ko defee noonu kon soxna Ndeye loolu bokkoon na ci li nga xam ne si nii mooy solay màggal gi ak nit ñi demee màggal gi. xam naa émission bi moom waral màggal gi lépp loolu parce que nekkee wuñ fi jaaxaan parce que bu fekkoon leneen lu dul loolu la defe naa ne lu ngeen fi toog kon yaakaar naa ne yéen a ngi safar ci safar ngeen nekk nii ndax waxtaanee waxi Serigne Touba rek safar la waaye di soññaat nag di ci gërëmaale ndeysaan di ñaanal sama xarit bi nga xam ne soxna madame Mbacke bi nga xam ne démb da doon safar bu dee ca OSFA mu nekk lu am solo mu nekk waxtaan yu am solo yu fa amoon macha allah ñu jàng fa ba pare wàccee fa ay alquran ba pare jàng waxtaanee fa Serigne Touba ku xamul woon ci Serigne Touba lu bari démb lu bari xam nañ ko fa macha allah waaye sëñ Matar ñu ngi lay kontaane waaye balaa ñoo jàll rek damay conseillé sama moroom jigéen yi nga xam te ne dañuy dem màggale parce que léeg-léeg nga gis nit ku dem ci màggal mais kër gi ngay dal
danga ko war a def comme sa kër gi nga bàyyi mais léeg-léeg nga dugg ci toilette bi fekk fa lu doy waar te suñu mbokku jigéen ñi ñoo ëpp liñ koy def kon ñun ñi nga xamante ne dañuy déplacé wu dem ci kër jàmbur ñu dalal leen tamit nañu jàppee seen këru jàmbur yi comme seen i biir kër ndax tamit léeg-léeg nga gis màggal gi passé borom kër yi dañuy sonn trop nekk ci grand ménage yi lu nekk da ngay gis koo xamante ne mën na jël café Touba sa këpp ko si dara bi mu tëdd da ngay gis ku jël lekk teg ko ci dara bi mu tëdd mu takk nga ñëbbi kooku nekkee fóot gu metti loolu mag sama mbokku jigéen ñi laa ciy ñaax balaa ñoo jàll ci sëñ Moustapha xam naa léegi ñu tëj waaye danga may mayaat tuuti rek ci màggal waaw kon soxna Ndeye loolu mooy solos màggal bi lépp loo xam ne dagan na rek borom Tuubaa digg na ko ci màggal bi ndax Cheikh Makhtar wax na ko aw bëy la woon mu xam ne xeet na maanaam bëy bi ni mel ngir cant gi mu war a cant yàlla ndax sant yàlla du lu ndaw nit bu dee loo koy def daa war a miiraas ci màggal gi yàggoon nañ ci bu ñu amoon benn xar xam ne tabax si duñu am gàtt ñu jël xar bi ñu war a tabax si yóbbu ko ci màggal gi seen pas-pas foofu la tolloon te ba jëm yàlla tey ji murid yaa ngi toll ci bëri na ñoo xam ne xalaat ñu ñëwul leen war a tabax si daal màggal rek la ñuy sol lu yees te saa su nag ñoo ngi yees waaye bis yooyu xalaatuñ ko ci ngir lan yëg li ñu borom Tuubaa defal ndax borom Tuubaa kat moo dindi suñu buumu njaameel Baye Makhtar moo mu ne xat fa kab la xat ba safar la fa dur walla wa naf jaay tubaab gi daf ñoo jàppoon jàpp ñu am njaam islam singéem borom Tuubaa ñëw dindi jaam buumu njaameel ne leen Moustapha nawaytuma jaddidu sunudul xarawa inni ahmadou soxna Ndey daat taalibe Serigne Babacar Sy soppay Cheikh Modou Fadal Mbacké yow sunu plateau ak yow xajul ci benn jotaay te dañ la ñuy wax naan li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin li te it lu neex du doy te faaw ñu amaat beneen jotaay bu dul ji bii. foofu nga wax rek dama fay ziyaare sëñ Abdou Karim waa di wax na rek xam naa ne sëñ Massamba nee naa la yëpp xajul ci cin waaye dafa am foo laaloon sànq te il faut que ma delluwaat fa muy conseil boo xam ne danga ko war a jox ñi nga xamante ne dañoo jëm ci màggal bi muy lu am solo parce que ki nga xamante ne da nga ñëw dal ci këram màggal ci si moom mu def ay bernde même su amoon ay milliards waroo mu am ay millions waroo ñëw këram rek daal ñëw rek wàccee sa sac rek ñu lay bernde rek ngay lekk même su fekkee benn paquet suukar wala benn kilo suukar war nga sax war nga koo gàddu indaale ko muy geste bu rafet su ko defee yow sëñ Touba sax dina kontaan ci yow waaye ñëw ci màggal gi rek mel na day daal tëdd fi nga tëdd rek yow dañ lay jox nga lekk di la jox nga naan di la bernde yow sa dërëm dugg ci même bu na sax loolu da li nga wax dafa am solo te loolu nit ñi bàyyiwuñ ci xel te ñu bëri sama classe gi bàyyiwuñ ci xel te mu nekk loo xamante ne lu am solo gis nga sunu Sëriñ Tuubaa doomam la Sëriñ Fallu lanu Sëriñ Tuubaa la doomam la màggal gi bu ñëwee lam ciy def kenn defu ko ci te bu ko neexoon toog daan ne sama baay ay du ma ci def dara waaye teewul mooy ëpp lu mu ciy joxe loolu buntu la boo xam ne dañu ko ibbil ñun taalibe yi ngir ñu mën a jëriñ moo tax yaa fuus mën ta weesu Sëriñ Tuubaa daj lim daj ci tukki bi jaar jéewal jaar Ndar jaar Ndakaaru fépp fu mu jaar ay coono ak i metti ak i tartar lépp mu dar ko ngir suñu jëmm ji am benn bis boo xam ne dana kaay leen sant dama ci yàlla amul lenn lu nit di def xalaatoo ci lenn lu dul yow nga ne danga bisub Sëriñ Tuubaa dama ciy toog di lekk kese yow yaa ngi ci erreur bu mag erreur bu rëy nga nekk ndax Sëriñ Tuubaa moom mi nga xam ne mooy borom mbir mi dafa wane yoon ndax dafa jël lépp bu ko neexoon day toog rek ndax booba taalib yëpp a ngi fi bu ko neexoon danaan kenn ku nekk na ma ko defal noonu rek du yëkkati biram def ko ci waaye teewul moom daa yëkkati biram alalam jëm woon boppam jël ko joxe ko daan ne bu bis bi ñëwatee dina ma def kon kay suñu wane na yoon yone yoon gi mu wane yoon nag moo tax képp kuy taalibe boo ñëwee Touba doon de kër gi nga dal borom milliards la yore yow boo xool milliards ya xoolal li la Sëriñ Tuubaa defal ndax kenn ku nekk si ñun Sëriñ Tuubaa am lu mu la defal ci zahir ak ci baati yow xoolal Sëriñ Tuubaa yow tamit comme bisam bii la am li nga am doon te tàngal nga am jëndal say paquetu tàngal yóbbaale ko la tàngal Sëriñ Tuubaa yaa ngi boo amee sax paquetu si moom alifut bul ko xeeb jëndal ci paquet yi indi kirdaa yi sax ci bopp dañ koy soxla bul ko fàtte ba mu des ginnaaw kirdaa yi ci bopp ba mu des ginnaaw dee ko indi bul nekkee ci ndawal gi ba xam nga njóobeen seen bëñ yi baaxul kirdaa yi la foofu dafa am benn paa boo xam ne doom ga da doon dem màggal jënd bitéelu orange bi ne ko damaa bëgg suñ demee ba teg tapalaat yi rek wictal ma ko ci xam nga kooku def na participation ci màggal gi orange bëriwul waaye def na participation ci màggal gi mu nekk lu am solo loo xamante ne ndeysaan xam naa ne dañuy ñëw rek sëñ Massamba il faut nga may ma dara waaye bala nga maa may dara rek ma leen di wax rek suba incha allah sama rakk ji yaay Fall la man moom ñoo bokk ndey ak baay muy ay stadaat nga xamante
xamante ne ndeysaan nee naa la ku nekk ñun suñu kër amuñu problème boobu suñu kër am na ay Baye Fall am na ay Tijaan waaye moom ci Baye Fall yi la ko yàlla féetale macha allah jëkkëram ma koy gërëm bu baax di Ela Faye muy borom këram mu nekk ku baax koo xam ne tey këram bi fii lañ dal def fi émission bi moom ndeysaan xam naa bu ñu fekkoon ba tey mu ngay servi ay café tubaab lu nekk ndax moom yooyu la xam macha allah ma koy gërëm bu baax di ko ñaanal yàlla nag yàlla bàyyi ko ak njabootam waaye bu loolu weesoo rek may gërëm ñëpp di sant ñëpp xam naa balaa ñoo tàggatoo rek dañuy may dala rek après ñu daal tëj tàggatoo bàyyi leen yeewi leen aboori jàllan koy woowe Seex Ibrahima Faal Kamala Seex Ibrahima Faal rijal la Seex Ibrahima Faal taala Moodu Menda Faal jàmbaar jaangi ni Seex Ibrahima Faal dammela Seex Ibrahima Faal dammela Seex Ibrahima Faal maam Seex Ibrahima Faal dammela isa jeey Fatim Penda la sukaade ngoone jeey isa jeey Fatim Penda la sukaade ngoone jeey dammel fa yuubu damel da jalaw damel sama yaaya Faal Seex Ibrahima Faal diggante mbul sakkas ki sugeer danu daan da jaloom dinaani butel Faal njagam yaa danu jébbalu ci teel du xol nga boon ma ñu daal du xee Seex Ibrahima Faal mës nay xibaar ak njëbbaloom begal ni yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raas di ko jox ko say pexe Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw borom Ngeejaan borom Jannatu Maxwa waabu yàlla ma sayra wal amal waabu yàlla ma sayra wal amal waa nekk jim tukki woon ngir Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yàlla doo ko ca fayee lan la ko ca fayee asaali alladi nee na yàlla fayee na ko ci ngir fay gi mu ko fay fayu ko ci kenn ku dul Xaadim Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam fay ko si jari bi tayyi wal jazbi wa yimni Sëriñ Saaliw nee na bi tey jil kee ngir lakk ngir Sëriñ Saaliw mi nga xam ne moom la yàlla tànnal ci boppam salli ala saali wa huwa muslimun nee na mi ngi julli di sëlmal ci kan ki yonent yàlla Saalix asadiqu sidqu salaatan tuslihu moom mi nga xam ne dafa dëggu ba ñëpp di ko wooye bu dëgg gi borom jirlo mooy Sëriñ Saaliw borom xabaan mooy borom dookaan borom ngaay ñaarul borom Ngeejaan keroog la wote naan nan jàng Alxuraan tey jàng xasida tey Sëriñ Saaliw iran yami yow yaramal halwara min ndewile la daan ñaan ci àdduna tey Seexuna Sëriñ Saaliw moo nu jàngal ba moo nu jàngal liggéey ñàkk jëriñoo Sëriñ Saaliw moo ñu tey yalwaani ndongaan bu yalwaan daarari caaxaan daaraam ya ñoo daan seen ñam ya neex na macha allah addiya sëñ Babacar Tijaan bi sëñ Fall de bu toogee xanaa doo wax ba bu pare nag te doo ko may addiya sëñ Babacar radiyallaahu taala borom bone kaare bi nga xamante ne du ko wéngal du ko tengal kooku nee naa la man su ma jaaxlee ba ma jàkkaarloo photo bi lu ma ñaan yàlla may ma ko ndax nee naa da daan wax wayjuram bu ma rusu woon sama wayjur ku ma woo ci sama photo ma wuy la te ba léegi bu wooyee nit ñi ci photo daan na wax naan man Sëriñ Babacar Si Maalik su ma rusul woon sama baay Sëriñ Babacar Si Maalik nee na ku ma woo ci photo ma wuyu la borom bone kaare bi du ko jëngal du ko wengal Sëriñ Babacar Si Maalik mbay yaa ñu doy mbay yaa ñu doy doo seen morom Bakare
Mouhamadou Mansour Alaaji Mansour Malick Baye Sëñ Mbay Mansour xarabtul wara sarxan wa xarban wara ara kamisli fatal Mansour sa'il wara izadan bakal akwani yawmal ilal ula yakunu imamal fil wara wal wara wal wara wal wara Muhammadu Mansour góor ga ca ginnaaw baay xarabtul wala sharxan wa xarban wala ara kamisli fatal Mansour sa'il wara izadan bakal akwani yawmal ilal ula yakunu imaman fil wara wal wara wal wara Muhammadu Mansour. macha allah kontaan naa sëñ ma Samba bu fi yemoon sax mu neex xam naa ne damay bàyyi sëñ Matar tàggoo rek sëñ Matar bu tàggatoo rek après ñu jox la nga tàggatoo ñu daal di ma daal di tàggatoo ñu daal di tëj émission bi nag ba yeewi leen bëgg naa lool macha allah. di tàggatoo bu tàggatoo bi rek ma daal di tàggatoo ñu daal di tëj mu ñaan yàlla rek émission bi yàlla bu mu nekk si ñu jënd émission est-ce que xam nga ne sëñ Matar dinañ defaat émission yow. non yow il faut mu toogaat parce que sëñ Matar dafa am lu ne ci yow. li nelaw ci yow lu bëri foog ma am lu ma ci yee kon sëñ Massamba tàggatoo rek après ma daal di tàggatoo. wallaay ndeysaan jërëjëf soxna Ndeye Daal santaat nañ borom Tuubaa bu baax ci dalal bi nga xayte ni dalal nga ko di ñaan saa borom yàlla defal la tawfeex te man mbégte mi nga xamante ni Maxtaar ñoo ko àndee di liggéey sëñ Tuubaa moom sama lépp la daanaka fu mu seen ko fa lépp borom Tuubaa la te lii tey laa ko wax waaye jàpp bi ñu jàpp ngi suñu Tuubaa moo tax saa bu ñu ko soxlaa lu mu jàpp da koy bàyyi te ay programme ñoo ngi koy xaar waaye ñoo ngi ñaan saa borom yàlla bu la dara raw sa ginnaaw barke Cheikhul Khadim ñu ni ñoo ngi lay sant bu baax soxna Ndeye Daal daa mbégte bu baax a baax di ziare sa rakk ji nga xayte ni mooy soxna Aysatu Daat moom it ñoo ngi koy ziare suñu jigéen di suñu lépp moom daf ñoo jàpp ngi suñu Tuubaa ñoo ngi koy ñaanal baax a baax soxna Aysatu di ko ñaan saa bu ñaa defal ko tawfeex safar bi nga xamante ni moom lay waajali ñoo ngi koy ñaan moom yaa defal ko ci tawfeex mu saf sàppal borom Tuubaa ndax moom day kenn ci ñun di siyaare mboolem seen doom yeeg xarit yeeg soppee yëpp ñoo ngi leen di nuyu leen siyaare baax a baax di ñaan saa borom yàlla defal leen tawfeex di nuyu sama xarit waaye tamit sama lépp la sama genn wàll muy Moustapha Diémé moom mi ñëw waroon ànd ak plateau bi di ñaan saa borom yàlla defal ñu tawfeex defal ñu saxar daare ni barke xasaayet yi mbooleem seen personnel Kifne TV Serigne Saliou ñoo ngi lay siyaare baax di la ñaanal saa borom yàlla defal tawfeex coono yëpp suñu yi nga jànkonteel ñu ngi ñaan saa borom yàlla mu doon coono yi bànneex màggal gi jëmit yàlla nañ ko jekk ci barke xasaayet yi soxna Ndeye Daal bëgg nañ ci jaamu suñu Babacar Si soppee Cheikh Moudou Fadel Mbacke bi barke borom Tuubaa ay ca foofu la ñuy daatee yàlla julli sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may sant sama ñaari waajur di sant ki ma sopp lool muy Serigne Babacar Si radiyallahu taala anhu waaye di ziar kilifa diine yi ba tey kilifa aada yi rek di leen ñaanal yàlla bàyyi leen fii waaye ñu ñu woon ginnaaw yàlla tax ñu ci seen barke waaye duñu fàtte nag di ñaanal suñu xalifa général kulli Tijaan yal na ko fi yàlla yàggal mu wér lool yàlla yàggal ko fi waaye di kontaane ñëpp di bégee ñëpp di sant ñëpp di kontaane ñëpp di sant samay waa kër samay doom ku ci mel ne Fakkan maa ngi koy sant waaye di sant Astu Wàdd di sant sama doom jee tëdd ndeysaan moom Serigne Ndaw di ñaanal yaayam ja ca yomal xiyaam yal na ko yàlla yërëm fa mu tëdd yal na ko yàlla xare àjjana moom ak sama rakk ju góor ja Serigne Saliou ma leen di ñaanal bu baax a baax waaye di ñaanal Serigne Saliou mi nga xam ne mooy caméraman bi di ko ñaanal rek moom it yal na ko yàlla defal jàmm waaye duñu fàtte borom kër gi Serigne Moustapha ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ñaanal Kifne gi fu mu bëgg mu egg rek yàlla nañu fa egg waaye duñu fàtte baax mi nga xam ne mooy monteur bi ndeysaan nga xamante ñun ñooy toog rek di wax ni waaye suñu paree mooy def montage yëpp di ko sant di ko gërëm di sant sama waa koñ gi bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk waa unité 4 waaye sama doom yi nga xam ne ñu ngi ci buntu kër gi ñoom Cheikh ñoom Moussa ñoom Samba ñoom Ekri ñoom ñëpp macha allah xale yëpp daal gërëm naa leen ñoom ñëpp sant leen di ñaan nag safar gi suba bëggoon naa yéen ñëpp ngeen ñëwaat fi teew fi di ñaan nag waa Kifne bëgg naa suba ñu ñëw couvrir li nga xamante ne mooy safar gi moom it ndax sama rakk aye di wax ne sëñ Moustapha Diémé maa ngi lay ziar bu baax di la kontaane
di ñaanal sëñ Mountakha borom ree di neex yàlla na fi yàgg te wér di ñaan yàlla ñu dem ci màggal gi ci jàmm ñëwaat ci jàmm fekkaat réew mi ci jàmm waaye màggal gi buñ fi jëwee lépp luy tiis lépp luy naqar lépp luy métti yàlla na ko fi yàlla jëree ci barke ñaan yi nga xamante ne rek mun nañ dañ koy ñaan ci màggal gi may ziar ñëpp di kontaane ñëpp di ñaanal sa mam sëñ Matar maa ngi lay gërëm bu baax di la sant waaye di sant sëñ Moustapha Jémee di wax ne temps bi jël ngeen ko bu baax a baax a baax maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ziar yàlla na ñu yàlla defal jàmm yàlla ba mu nekk suñu mujjantalee émission kontaan naa bu baax a baax